ci màggalu Serigne Touba gi ñu nekk ci wàccaay gi nekk seen émission këllu safar gi tey ñu ngi fii ci bitigam di Maridji Business International seet si woon ko tey mu def ay xéewal yu bari dafay teraanga yu bari ngir di ko teralee ñi nga xamante ni ñu ngi ci yoonu Touba bi. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. Asalaamaaleykum laay Madina laay Alassane ak tey laay Madiabel nuyu ñëpp di leen ziar bu baax Mame Samba laay. macha allah ñu ngi delloo ziar. waaye ma ñaari nuyu ami def soxna Amina Fall ndeysaan mooy jaay jirim yi tëdd ba ca Mbuur doom Fall ma waaj suñu Fall ak kii di bàyyi Henri Diouf di bàyyi jirim yi ba ca Mbuur doom Fall ñooñu mënu ma leen aw ma seen fay ndax tey jii ñoom lépp ñoom la lu ma mel nii ñoom la kon maa ngi leen di delloo ni ko bu baax a baax waaye nag maa ngi gërëm kii nga xamante ne kookoy sama prix fort sama alaaji aas kookoy sama xarit sama doomu bàjjen sama doomu nijaay kooku mooy sama partenaire sama collaborateur yow sama sang bi sama sang ñaari yoon ndax sëtu Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam boobu di nekk sama borom kër jërëjëf di leen wax nag jërëjëf yi bàyyi laay mbaa xam nga yem naa ba tax mu naan ñu lu ngeen am ci wu jël leen ma bokk ak yéen li may am borom bi joxe cër yi moonu cëral ku baax kii ku gis ku gën kii jëlal te baax ku wax lu baax jëm ci sa borom kër yaa ngi dundal sunna yonente bi ndax yonente bi neewoon na jëpp jigéen boo xam ne yaa ngi taxaw sa borom kër yàlla dina la fay yoolu Sayyidatuna Rahmata mi nga xamante ni mooy soxna Ayuba kon nag ñu ngi lay santaat yàlla ñu ngi lay santaat bu baax a baax di sant sunu ndijaay jooju Alaaji Jibril Diop tey liñ lay njëkk a laaj bu nu ñëwee fii ci sa bërëb di Maridji International Business lan moo ko sabab ak lan moo ko tax a jug. Maridji International Business dafa dooree ci boutique bu Mbagg ndax dama yàgg def à domicile boobu xamaguma sama borom kër sax doon jaay dugal ci saak gàddu di dem si sama mbokk yi leen jaay sama am di jàmm yi su ma defee en ligne wala ma yónnee leen ci WhatsApp bi ñu intéressé wu ma jaar ma dem dama doon déplacé wu ba si kër client yi bi ñuy doom di dox ba ci yàgg ba yàlla def ma am borom kër ma ne ko laay Maktar man de dama tàmm commerce dama bëgg affaire de commerce affaire de jaay ndax bi ma amee fukki at ak ñeent ba léegi maa ngi jaay dama doon jaay nag bu ma jaayee dajale ci laay des fois jënd sama ay bouteilles samay kii su may demee école du ma bëgg sax di ñaan sama papa ak sama yaay bu ma leen bëgg di leen sonal moo tax ñoom boo leen waxee ñu ne kii dafa yàgg ñase ñu def noonu ba sama borom kër ne ma si li nga bëgg rek si laa lay fekk te dama laa fekk nga koy def te du ma tax ci arrêt lu lay jàppale gën laa jàppale ba ba fekk jëm kanam Maridji International Business dafa nekk loo xam ne passion la ci man passion la parce que su ma koy def su ma amoon métti bopp sax su ma gisee client métti bopp bi dem na damay waxtaan ak client bi jàmm sant ak moom lu yàgg doog koo jaay. macha allah ba client bi daf ma naan soxna si vraiment macha allah fii ku fi ñëw sax ba mu jënd di nga jënd. Maridji International Business nag dafa boole ak mbóot ci biir. li mu boole mooy. sëñ bi ak man. mu boole Sénégal. boole àdduna. ndax bu ñu nee international ñëpp xam nañ ne mooy li wër àdduna bi yëpp. waaye bu ñu nee business mooy mbirum jëflante. ci wàllum jënd ak jaay. man nag dama nekk koo xam ne ñafe rek laa xam. fighting rek. macha allah waaw ñàkk jëriñoo. séddale bokkoog jaam yi. lu tax nag ma gën ko def gën ci farlu mooy dama bëgg a yóbbu sama yaayu Makka. ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yeggali sa yéene boobu. lan mooy sa digganteeg Serigne Touba ak yëg-yëg gi nga am ci safar gi. Serigne Touba doonu ngay mboot ci Mbàkke ak ci Mbusoobe yaa di lamp bi daan ak soo daani Serigne Touba borom màggal ge def leen ni nu màggal Xaadim borom jumaa ji. may ragal mu yàggee ma daanu leer ndax Cheikhul Khadim Ahmadul Khadim
di Cheikhuna wa Xaadimu Rasuul di Abdullahi wa Cheikhuna wa Xaadimu Rasuul dafa bëri tur nag sama diggante ak moom mooy diggante maamam ak sama maamaat maam Maharam Mbàkke ak sama maamaat moo nga commencé ca foofu balaa muy egsi si diggante Sëriñ Tuubaa ak Buur Siin Kumba Ndoofeen Fande Sukambul ndax ñaar lañu daa am Buur Siin Kumba Ndoofeen Famaat mooy kii xeexaloon ki doon xeexaat Maba Jaxu Ba waaye Buur Siin Kumba Ndoofeen Fande Sukambul mooy ki nga xam ne moo seedeel Sëriñ Tuubaa seede bu rafet boobu ba tey ñuy màggal Jaxaaw le 7 juin chaque année macha allah 1903 la woon Bureau ba ca Ndar macha allah kon diggante boobu nekk na diggante boo xam ne ala kulli xaali njaboot yi dañuy àndandoo mel ni cere ak meew ak suukar di dem ba tey jii boo seetloo diggante ko waa kër Buur Siin ak diggante waa kër Sëñ Tuubaa amatuñ leen xàmme ndax dañoo jaxasoo waa kër Sëñ Tuubaa am nañ fa soxna waaye tamit waa kër Buur Siin am nañ fa soxna waa kër Sëriñ Tuubaa am nañ fi borom kër waaye tamit waa kër Buur Siin tamit am nañ foofu borom kër macha allah foofu noonu famille la nekkatul sax seede waaye famille la ndax maam Maaram Mbàkke moo ñaanaloon sama maam macha allah parce que foofu soxnaam la ko sëy yaa amul doom bi mu ko ñaanalee diggante pël ak séeréer sama maam am ci Mbàkke Njaay mu am ci Mbàkke Ndef Njaay Mbàkke Sóori Njaay Mbàkke Maak Njaay lu tax nag séeréer si ñu naan Mbàkke ndax sama maam tur bi moo réeroon sant ba rek la jàppoon bi ñu ko laajee tur bi mu xalaat ba sonn mu ne nii dama koy tuddee Mbàkke macha allah Mbàkke mooy Maamara Mbàkke kon séeréer boo dégg mu tudd Mbàkke rek xamal ne Maamara Mbàkke mooy tudd doom macha allah léegi nag séeréer dafa xër ñëpp xam nañ ne séeréer bu gëmee rek dof na moo tax bu amee doom bu jigéen tuddee ko Mbàkke bu amee doom bu góor tuddee ko Mbàkke ndax mbëggeel bi mu am ak reconnaissance macha allah looloo dal ci diggante Buur Siin Kumba Ndoofeen ak Sëriñ Tuubaa te ñëpp xam nañ ne Buur Siin Kumba Ndoofeen fa def ab ceddo la woon Sëriñ Tuubaa nekk jaamu yàlla xaqiiqat Buur Siin témoigné ko li nga xam ne loolu rek la xam ci moom xamalu ko ay guerre xamalu ko ay fetal xamalu ko dara moom li ko xamal mooy saa yu daan dem di fay juuti Jurbel jaaree daka daan romb muy julli bu rombaatee Buur Siin fekk ko muy kii nu mu tudd di jàngal alxuraan bu rombaatee Buur Siin fekk muy jàngal ñi nga xamante ne ay taalibe bu rombaatee Buur Siin fekk ko muy astafurlah bu rombaatee Sëriñ Tuubaa fekk ko muy wirda Buur Siin saa yu rombee Sëriñ Tuubaa daal moo koy fekk daal Sëriñ Tuubaa muy jaamu yàllaam ji bés Buur Siin doon waxee kon moom nee na kii talul ay guerre talul ay xeex te xamu ko du ko seddeel mukk lu mu ko xamalul moo tax moom ci boppam mu tayle woon manto te ku tayle sa manto tayle nga sa dëkk tayle nga sa askan mu jaral ko lool te bi mu seddalee loolu su tubaab yi ne ko li nga wax doo wóor na mu ne wóor na macha allah tubaab bi ne ko waa baax na waaye Buur Siin bi mu xamee ne tubaab yi dañoo nekk ay caay-caay ci la daw jiitu cercle kër ga Njaaréem ànd ak ñi nga xam ne ñooy jaraaf yi ñoom si ànd ak ñoom ñëpp farba yi cercle kër Njaaréem macha allah bi mu ko cercle mu ne leen suñu deful noonu tubaab yi bu ñëwee dina ci dugal ay fetal après bu boobaa man la ñuy wax damaa wax ma dëgg macha allah kon gis ngeen loolu yëpp sëñ Tuubaa yokk ci baat yi waaye nag dafa am leneen lu ci bokk mooy sama waajur bu jigéen kii di soxna Anta Fall daa am histoire bu baatin ak Sëriñ Fallu Mbàkke macha allah ba tax suñu kër boo ñëwee daanaka da ngay yaakaar ni ñu waa kër Sëriñ Fallu lañu ndax moom spécialement moom Sëriñ Fallu am na histoire bâtiment macha allah sama maam bu góor di Cheikh Sidi Fall il est le président de la communauté Khadriya de Mbour nekk doomu ndey Sëriñ Saliou Mbacke macha allah ca Njaxate wallaahi Mbour bu Sëriñ Saliou ñëwaan day yónni day yónni kenn fële sama kër maam ne ko woowal ma Cheikh Sidi ñëw macha allah Cheikh Sidi Fall daal di ñëw Sëriñ Saliou ñu kontaan bépp kon man sama diggante ak Buur Siin Kumba Ndoofeen sama diggante ak Sëriñ Tuubaa foofu mun naa ne foofu la sokkee ko waaye ci beneen côté bi nga xam ne mooy côté naar yi macha allah sama waajur bu jigéen naar la alhamdulilah léegi nag Sëriñ Tuubaa personnellement man dama koo bëgg ndeysaan ndaxte ku bëgg yàlla
dee ci yonente bi ma nekk jullit su ma ko bëggul ma xam ne man naa fekk laa wallaahi ma xam wallaahi ne man du ma jullit dama koy woote rek waaye du ma jullit wallaahi noonu laa bëggee ñoom Abdou Aziz de Baax Malick ainsi de suite ba ci Baye Laay ba ci Seydina Issa Rouhou Laye macha allah. koy jullit ku nekk rek war ngaa sopp Cheikhul Khadim ndax daa liggéey yonente bi liggéey yàlla ba dee tuuba li abdul muridin saadihin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati te loolu li tax nga man ko mooy faw ngay liggéey rek moo la koy may kon lan ngay wax fi mu toll nii sa message bu fort bi nga xamante ni dencal nga ko sénégalais yi dencal nga ko jigéen ñi dencal nga ko ndaw ñi. ñëpp xam nañ ne Sëriñ Touba dafa ne liggéey ci jaamu yàlla Sëriñ Touba ak Alaaji Malick ñu wone exemple bi nga xam ne mooy jëmale réew kanam te suqali économie réew mooy mbay man de bu démb doon tey damay nekk scientifique dem jàngi agronomie agriculture commencé di bay di former ay nit ci mbay mi muy jigéen muy góor daal di développé li nga xam ne mooy l'agriculture au Sénégal nekk na beneen domaine boo xam ne bëgg naa ci réussir même su nekkee sax duma baykat mais bëgg naa ci réussir laaj la lu tax loolu. maam Adama lan mooy métier bi Adama yonente bu wàcc ci kaw suuf yàlla dalaa jàngal bay boo bayee boo récolté nga lekk sa njaboot dund ci mun nga cee denc beneen at nga dund ci macha allah. loolu la ko yàlla di jàngale ñu ne napp bay ak napp moo nekk métier yoo xam ne dafa ànd ak parfois boo mënul jaay nga dundee ko waruñoo bàyyi suñu terre yi nekk ci biir dëkk bi di dem di def naka su dul noonu Sëriñ Touba dafa wax lu bëree bëri Masaalikul Jinaan jikko yi foofu moom fay jàngale ndaw nan la war a mel mu ngi fay jàngale mag nan la war a mel mu ne nañ jox cër mag yi waaye mag yi nañ yërëm xale yi nañu gëstu xale yi ndax mag a yore xam-xam mag a war a yore jikko xale day yore jikko bu rafet bu màggee doon mag bu baax macha allah. ndax am na mag bu doy waar mais xale yi nañu delluwaat ci diine gi catholique bi mu delluwaat ci jikko yonente yàlla Issa Rouhou Laye Jésus Christ fils de Marie jullit bi dellu ci jikko yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu defee loolu fu ñu koy jaarale ku ci nekk ci sa wasila nañu waxante dëgg fii Sénégal lañu nekk dëkk bi fu nekk am na kilifa diine bu fa nekk boo xam ne mu ngi jàngale jikko doomu aadama nu mu war a mel ci yoonu siraatikal mustaqim te kenn ku nekk bu dégloo wasilaam kii di Cheikhul Khadim kii di Alaaji Maay kii di Alaaji Ibrahima Niass kii di Seydina Issa Rouhou Laye kii di l'éducateur kon tey jii nii ak ñeneen ak waa kër Cheikh Saad bu Hayat kon tey jii ndaw yi du ñu def benn erreur macha allah. waaye am na tamit lenn loo xam ne sénégalais yi war nañ koo xam ku ci nekk la nga war a am yàlla bi tamit la ko war kon bëgg naa tey yéen ndaw yi ak yéen mag yi waajur yi surtout ngeen xam ne seen njaboot ji boo leen éduqué wul ci wàllum ñafe wàllum doylu doylu bi suur bi dinañ def naka su dul noonu di wax nag appel aux parents parce que parents yi ñoo ngi tàmbal seen njaboot lu bon lu ñaaw ba tax xale yaa ngi agressé jigéen yaa ngi dem di def naka su dul noonu di mooy lu kenn xamul ndax lan pas sama yaay daf may jàndi di ma maltraité ndax andi lu ma ko dara déedéet wallaahi. sa doom waxal ak moom waxin bu rafet teg ko ci yoon jàppale ko ba mu am buntu bu amee buntu dina ñëw jàppale la kon tey jii yow parent bi yow lépp ci yow la dooree bàyyi sa doom bi ngay jaayi doo ko muy góor muy jigéen bàyyi sa doom bi ngay toroxal ci biir kër gi ndax lan andiwul xaalis wala andiwul dépense wala participé wul jàngal ko nu ñuy ñafee ci àdduna jàngal ko li nga xamante ne noonu la ñu war a comporté woo loolu léegi incha allah rabbi mun naa di mbégte su boobaa nag Sénégal ñëpp dinañ am jàmm ak ñun ñëpp doon ay taalibi Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa daf ni innal murida laa yuridu abadan xaysu ila rahmaani xaysu bada daf ni ab murid daal yàlla rek moo ko war a ñor te kon képp ku yàlla ñor rek ab murid nga. banlieue actu nag yéen a mën a rataal de est-ce que ngeen loolu te di ngeen am problème bu gànda incha allahu rabbi. sëñ bi nu mu tuddati sax Pape. kon Ahmadou Ahmed dama lay gërëm di la sant yow caméraman bi tey banlieue actu
ñëw nañu fii ci Maristes ci boutique bi. boutique bu yemamaay la rek di soog a door ngir fësal boutique bi à travers mon neveu mon ami mon frère mon confident Mame Samba Laye. macha allah. Banlieue Actu maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax comme ni ngeen ko waxee yéenay joxe actualité de la banlieue. ak li ko wër. yal na leen yàlla jëmale kanam. amiin amiin ci TFM ak i RTS ak i 2S ngeen romb ko. amiin amiin ba bu ñuy wax banlieue sax léegi dañ ciy boole banlieue yeneen dëkk yi nekk ci Afrique ak monde entier. macha allah di leen jaajëfe bu baax ndax tamit nag da ngeen maa nar a dugal fu nekk moo tax ma ne taal ngeen di ngeen ma nar a taal. incha allah te rabbi yàlla ngeen ma jig leen. ñu jigante. macha allah ci barke Cheikh Khadim ci barke Seydina Limamou alayhi salaatu wa salaam. macha allah. këll gi nag këll gi de su ma mënoon dama naan sama bopp sax laa ciy ndeysaan. këll safar bi. waaw. yow safar la ñu wax. Cheikhul Khadim lu mu wax. yéen ñëpp ku ci nekk. santal leen ma yàlla ci lim ma defal. man Cheikhul Khadim damaa tuuti lool ngir pour sant yàlla man sama jëmm sax ak sama gémmiñ doy ma pour sant yàlla. macha allah. mu bëgg bi mu bëgg yàlla. ak fonk bi nga fonk. ak li nga xamante ne yow la ko yàlla defal. Sëriñ Tuubaa xeeb boppam. mu ne léegi képp kuy jaamu yàlla kiy jullit. mu ne ñëpp nañ dajaloo. daal di koy santal yàlla ko loolooy safar. macha allah safar bi la premier la ba la 30. ba le 18. ba le 18 day passé sax day continuer. day jot ba weeru jeex. incha allahu rabbi. incha allahu rabbi léegi man. sama bopp dama laa jox àddiya Cheikhul Khadim. waaye nag dinaa def sama participation. si këll gi incha allahu rabbi. nga xamante ne su boobaa di ngeen dem Touba def ba mu baax. mu ngi noonu Touba li abdul muridin saadihin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati wax naa ne la it loo gàtt dégg-dégg loo gàtt gis-gis Serigne Touba li ko yàlla may tëx yi sax dégg nañu ko gumba yi sax gis nañu ko te moom ci jëmi boppam wax na ni li yàlla def ci sama njaboot ba fu nu déggee sama tur fëq bu ko defoon ci garab yi fu nu déggee sama tur garab yi déjjati ko kon nag xulubu man lam yuhibbuni ala wajalin Serigne Touba nee na ku ma bëggul doo jóg ci stress waaye nag wax na ni Touba li man ahabba nii nee na texe réussite àdduna ak àllaaxira ñeel na képp ku ma bëgg wa axiru daawaana ani alhamdulillahi rabbil alamin. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.